na leen yéen mi safoo déglu seen rajo Alkuma ni ñu koy defee ak yéen bu waxtu bi jotee ñëw baaxee leen xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li gën a fës. li gën a fës suñu bopp xibaar jëwriñ bi ñu dénk environnement ak développement durable daal nay jiite démb ca àjjuma bi foofu ca salle bu mairie bu Tambacounda benn CRD li jëm ci produit plastique yi Ndoga Babacar daal nañ fay amal benn ndaje yee askan wi ci li nga xamante ne mooy jàngoroy coronavirus moom Ibra Ndiaye nekk responsable APR foofu ca Ndoga Babacar amaloon boobu leen ndaje Tambacounda daal nañuy dakkal seeni activité plateforme bi nga xamante ne ëmb jigéen ñi région bu Tambacounda daal nañuy dakkal seen activité bi nga xamante ne moom lañ programmé woon ci journée de la femme bi lu mooy don de sang bi nga xamante ne dinañ ko amal tey nag groupe Alkuma dina leen daal di baaxee benn togg sénégalais ñu togg bi nag mu ngi tudd maafe boroboro mbokk yi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo Alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi ni ñu ko waxee dañu koy dooree ak jëwriñ bi ñu dénk environnement ak développement durable moom Abdou Karim Sall daal dinay jiite démb ca àjjuma ji saalu mairie bu Tambacounda benn CRD spécial mu daal di koy jagleel ci yaatal contenu bi nga xamante ne mooy loi bi ñu yëkkati sàmm kaaraangewu réduction incidence yi nga xamante ne mooy environnement ci produit plastique yi ñu teewlu ministre Abdou Karim Sall ci micro Soxna Dandio. maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm bu baax a baax ci teewaay bi di gërëm bu baax gouverneur ci li nga xam ne mooy accueil bi ñu accueillir fii ak l'ensemble des préfets l'ensemble des sous-préfets le maire de la ville de Tambacounda les présidents de conseil départemental les élus nationaux et les élus locaux les chefs de service tous sont venus participer ñëw ci ndaje bi nga xam ne moom la ñu sumb tey ginnaaw bu ñu sumbee ay ndaje yu bëri ci yeneen régions yi bi mooy sunu 4e je pense 3e sortie incha allah dinañu dem ci yeneen régions yi comme ni ñu ko defee tey pour waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les parties intéressées naka la ñuy fexee ba am la même compréhension ci loi bi mais également naka la ñuy fexee ba li nga xam ne moom mooy la loi 2020-04 bi nga xam ne moom moo wuutu la loi 2015-09 pour que ñu mun ko appliquer parce que umpalewu leen ni ngaañ-ngaañ bi nga xam ne plastique mu ngi koy gaañ population yi sur le plan de l'agriculture suñu di agresser suñu économie sur le plan de l'élevage li nga xam ne ci mbay mi ci géej gi ci jéeri gi fépp foo xam ne plastique mu ngi fay def ay ngaañ-ngaañ ay yàqu-yàqu état du Sénégal dafa bëgg dès à présent fexe naka la suñu réew débarrassé wu ci li nga xam ne kenn umpalewul yàq-yàqu yu muy indi ci économie bi yàqu-yàqu yu muy indi ci santé. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ci ay kàddoom ba léegi moom jëwriñ bi mi nga xam ne loi bi dafa nekk loi bu ñu voteendoo foofu ca assemblée nationale njiitu réew mi Macky Sall daal di koy dëggal le 8 janvier bi ñu génn te loi bi nag dinañ ko daal di tàmbali maanaam le 20 avril bi di ñëw ñu teewlu ministre bi ba tey ci micro Soxna Dandio. léegi nag comme ni ma ko waxee sànq loi bi mu ngi war a entrer en vigueur le 20 avril bu soobee yàlla 20 avril normalement c'est une semaine après nit ñi dañuy woor xam nañ ne avant tout de suite ñuy trouver li nga xam ne moom mooy yenn solution yi pour que loi bi ñu mun ko appliquer sans aucun problème xam nañ ne ñi nekk ci dëkku àll yi bu koor ñëwee dañuy yittewoo di jëfandikoo li nga xam ne moom mooy glace di jëfandikoo moom mooy parfois mbuusu plastique yi yaakaar naa ne ñu ngi xool parce que état li ko soxal mooy population yi nekk ci jàmm mais du fitnaal population looloo waral ñu ngi waxtaan ci suñu service yi naka la ñuy indee ay souplesse par rapport ak ñaari xeetu plastique yooyu ñu ma tudd léegi que bu weeru koor gi ñëwee suñu concitoyen mun ko jàllale ci jàmm kenn bañ leen fitnaal ci weer wi parce que tout de suite suñu buggee ne kenn dootul def mbuusu glace te ñu ngi dégmal weeru koor te déjà loi bi mu ngi entrer en vigueur rek une semaine après loolu mun na jur ay jafe-jafe ci population yi te état rôle am mooy jàppale population yi mooy accompagner leen pour que kenn bañ a am lu la metti kenn bañ a am lu la gaañ. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy dem fële ca Ndoga Babacar démb amaloon nañ fa benn ndaje yee askan bi ci jàngoroy coronavirus ngir askan bi mën a fagaru ci boobule feebar li ni mel moom Ibra Ndiaye nekk responsable politique APR foofu ca Ndoga Babacar moo ko daal di organiser moom nag daal na leen jox ay jumtukaay yi nga xamante ne ngir setal la ngir localité boobu mën a set ba gan bu ñëw mën a kontaan ñu teewlu Ibra Ndiaye ci micro Maké Dañoxo. waaw dañuy sant yàlla bu ngeen ko gisee tey ñun dañu daje woon fii suñu commune pour def sensibilisation defuñu nag mobilisation politique dañu woo zone bi au moins fu nekk benn représentant ñëw teewee mbir mi ñu indi matériel bu am solo war ko jox écoles yi ak dispensaires yi pour jàppale leen vraiment ñu gën a yokk set et puis gën a en tout cas vigilant ci par rapport ak contamination virus bi nga xam ne virus bu bees la ni nga ko waxee je suis le président du conseil d'orientation des aéroports je pense que aujourd'hui virus bi aéroport la duggee ci li ñu jot mu gis nee nañ aéroport la duggee donc yaakaar naa ne aéroport mesure yu gën a am solo dinañu ko jël pour que vraiment ku fa jaarati ñu mën d'abord
d'abord non seulement xool la tester la ndax am nga virus bi mais qu'on puisse aussi disposer des coordonnées de l'ensemble des personnes qui atterrissent au Sénégal. Ça vraiment, je pense qu'il faudrait que les gens prennent les dispositions de disposer des coordonnées téléphoniques pour que demain, quand on aura signalé quelque chose dans un avion, qu'on puisse vraiment appeler très rapidement les personnes concernées pour en tout cas les tester. Ça, c'est un appel que je fais à l'endroit des autorités aéroportières pour que vraiment des mesures idoines puissent être en tout cas prises pour qu'on puisse vraiment barrer ce virus-là. La radio 107.0 Alkouma FM. ci boobu la ndaje moom Ibra Ndiaye mi nga xam ne da koo daal di jagleel école yeeg collège yi rawatina bërëb fajukaay yi mel ni dispensaire yeeg case de santé yi moom nag mi nga xam ne beneen jumtukaay dina ko daal di jagleel ci ñeenti zone ci semaine yii di ñëw ngir ñu mën a xeex ci li nga xamante ne mooy jàngoroy coronavirus bi daal di koy dàq foofu ca Ndoga Babacar ñu teewlu ko ba léegi ci micro Maké dañu ko. loolu obligation la gis nga affaire virus bi risque bi ci nekk man dama bokk ci ñi njëkkoon alerte depuis janvier ma envoyé ay message ci ay réseaux sociaux ne leen lii ñëw nii bu leen jàpp ne Chine lay yem parce que Chine ni ma ko faral waxee sama collègue bi Sara Niang wax na ko sànq Chine était appelée en 2020 à devenir la première puissance économique mondiale gis nga yàlla li muy def kon kooku bu fekkee ne virus bi daf ko daaneel à plus forte raison ñun suñuy réew yu ndaw yi nga xam ne amuñu doole est-ce que Sénégal nit mën na tëju pendant 1 mois 2 mois du dem liggéey di lekk di naan nit ñi dañuy xëy wuti dépense en Chine tëj nañu dëkk boo xam dañ ko tëj pendant 1 mois 2 mois kenn génnul pour barrer virus bi donc appel bi ñuy lancé pour que nit ñi vraiment gën a taxaw ku ci nekk vraiment gën a yaatal sa xol nga yaatu et puis nga jël ay dispositions pour que vraiment virus bi da mën a dugg ci dëkk bi. La radio 107.0 Alkouma FM. keneen ku jël kàddu ci boobu la ndaje muy Saare Niang moom nag mu daal di jaajëfal moom président conseil d'orientation aéroport yi di Ibra Ndiaye ci initiative bi nga xamante ne daan na koy jagleel localité boobu di Ndoga Babacar ñu teewlu Saare Niang secrétaire exécutif bu CDS poste de santé Ndoga Babacar ci micro Maké dañu. Voilà, donc avant tout d'abord ñu ngi remercier le président du conseil d'orientation des aéroports du Sénégal monsieur Ibra Ndiaye bi nga xamee ni moo initié journée bi nii dégager ay moyens pour que jàppale président Macky Sall ci lutte contre le coronavirus. Donc tey ci bés boobu noonu la ñu nekk mu indi ay matériel pour que séddale ko ci poste de santé bi ak école élémentaire bi ak collège bu Ndoga Babacar. Donc ci loolu mu nekk loo xamee ni dañuy jàpp ne daal maanaam acte citoyen la boo xamee ni wax dëgg la ñu ngi koy féliciter du fekk tey virus boobu noonu nekk na virus boo xamee ni tey jaaxal na àddina bi tey ñu ngi ñaan barke réew mi ci barke suñu kilifa yu baax yi vraiment mu yem fii parce que nekk na virus boo xamee ni comme surtout mu jaaxal na àddina bi yëpp yàlla na ci Sénégal mucc yàlla na ci ñëpp mucc donc loolu la ñuy ñaan mais li mu def tey jii nii participer ci journée boobu noonu pour indi nit ñi ay matériel pour que vraiment jël ay prévention loolu am na solo trop donc population Ndoga Babacar man d'abord en tant que secrétaire exécutif bu CDS bi ci au nom des populations parce que population ñoo fii di ñu ngi koy remercier di ko ñaanal que li mu def vraiment reconnaître nañ loolu et ñu ngi koy jaajëfal ci loolu di ñaan lépp lu mu mën ren mu mën déwén lu ko raw. La radio 107.0 Alkouma FM. ginnaaw bi mu daanelee moom Birane Touré daal dina yëkkati ay kaddu daal di jaajëfal moom Ibra Ndiaye waaye tamit rafetlu initiative njiital réew mi Macky Sall ci li nga xamante ne daal dina koy jël agsi na ci moment bi nga xamante ne moom la war a teew rawatina bi mu fekkante ak jàngoroy coronavirus bi fii ci réew bi li ni mel moom nag xam ne ne situation région médicale bu Tambacounda dafa daal di nekk zone frontalière te tamit dañu ciy sàkku yeete waaye waxtaan ak li nga xamante ne mooy askan bi ngir ñu mën a fagaru ci boobule jàngoro ñu teewlu Birane Touré nekk infirmier chef de poste Ndoga Babacar ci micro Maké dañu ko. suñu poste bi polarisé na 42 villages dafa nekk ci zone frontalier parce que boo xoolee région médicale Tambacounda parce que frontalier na ak Gambie Mali ak Mauritanie fii tamit c'est pas loin de la Gambie parce que tamit Guinée mu ngi nii parce que soruñu Kédougou affaire yooyu yëpp am nañ ay immigré ay zone bu nga xamante ne y a beaucoup de voyageurs instant bi ñu ngi dugg ci yooyu yëpp tamit peut-être am nay contrôle bu nga xamante ni mënut a nekk mais léegi ñun ñu bàyyi suñu xel ci loolu noonu yëpp kii bi ñun tamit ñu ngi nekk en alerte suñu gisee lu nga xamante ne ce sont des cas suspects bon on est prêt à ñu jaar fu ñu war a jaar comme ni ñu ko directive yi waxee vraiment épargné wuñu kenn pour mu kii loolu parce que déjà politique yi Macky Sall la ñun ñëpp ay citoyens lañ toll nañ ci moment bu nga xamante ni sax nekkatuñ ci moment politique mais pour protéger nation bi yëpp la Ibra Ndiaye représentant la fii nii am na ñeneen ñu fi nekk ñu nga xamante ni ay représentant wala ay groupement wala ay lépp bëgg nañ képp ku nga xamante ni sa doole may na la ko ak sa xel ak sa xelaat nga indi contribuer ci affaire bi parce que lutte la bu nga xam ne ni instant yi épargné wuñ ñëpp siy bokk waa santé kese mënuñu ko def ñëpp siy bokk ñu bokk sensibilisation bi jéem a wax ak nit ñi jéem a changer habitude yi parce que changer comportement nit yombul te ñun africains yi dañoo am yenn comportement yoo xam ne ni moom la ñuy comporté woo te instant bi ci épidémie coronavirus bi yooyu noonu yëpp dañ koy bañ mooy yenn rassemblement yi yenn nuyuwante yi yenn yu bëri loolu tamit pour ñu kii ko il faut ñu jéem a sensibiliser nit ñi pour jéem a changer seen comportement yi ndànk-ndànk. La radio 107.0 Alkouma FM. dañuy des ci suñu dëkk ba léegi représentant plateforme bi tënk jigéenu région bu Tambacounda daal nañu dakkal li nga xamante ne mooy seen activités yi ñu waroon amal ci 8 mars bi li ni mel mooy jàngoroy coronavirus bi nga xamante ne daal dinay teew ci suñu réew ñu daal di reporter seen
activités yi ba yeneen i jamono yeneen activité bokk na ci yu ñu programmé woon ci boobule date 8 mars waaye nag moom mi ngi xam ne don de sang bi nga xamante ne boole woon nañ ko ci moom dina am te li ni mel mi ngi ciy woo askan bu Tambacounda ñu daal di dem joxe seen deret ndax hôpital bi daan na koy soxla ñu teewlu madame Diagne chef de service social ci hôpital régional bu Tambacounda ci micro Maké Dañoxo. tey dama ñëw représenter plateforme des femmes de la région de Tambacounda dañ ko reporté 8 mars bi pour nekk en phase avec la décision du président de la République ñun ñëpp xam nañu am na épidémie buy sévi donc épidémie coronavirus bi moom moo tax ñu reporté sunu feetu 8 mars à une date ultérieure. activité yu nu bëggoon def bare na parce que bi si gënoon am solo mooy don de sang xalaatoon nañu def aussi dépistage du cancer du col de l'utérus xalaatoon nañu def ay panel yi benn bi dafa nekkoon pour jigéen ñi di mën a bénéficier wu ñoom tamit ci suuf li ñuy wax accès à la terre beneen bi si des aussi mooy problème mu santé ñu mën di faju beneen bi si des aussi mutilation yi nga xam ni moom mooy am yi nga xam ni moom nañuy métital jigéen ñi pour loolu si yooyu nañu bëggoon waxtaane mais aussi bëggoon nañu waxtaane aussi que ni ñëpp ñoom ñoo war a am loo xam ni mooy këyitu juddu ak carte d'identité donc daal en gros loolu mooy li nga xam ne lii moom nañu mbébatoon pour def ko ci bis bi. La radio 107.0 Alkouma FM. ñu wax ci togg tey groupe Alkouma daal di leen baaxee beneen plat togg bi nga xamante ne chaque fin de semaine dañ leen di daal di indil benn plat wu togg bi nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy jëfandikoo te nekk na lu ñu bëgg torop plat bi nag mi ngi tudd boro boro mu sukkandikoo ci Aïssatou Dramé mu daal di ñu accordel interview boobu ci micro Awa Diko ñu teewlu Aïssatou Dramé. boroxe daal bu ñu koy toggee ngay dem marché nga jënd sa yàpp jënd sa confimé jënd sa tigarege 250 bu dee 2 kilos ceeb la 250 tigarege nga jënd sa jumbo jënd nokkos yi si dem yépp pare nga jënd sa boroxe 100 francs mbum ki ngay jënd boro ngay jënd 100 francs boo ñëwee da ngay teg sa ñeex bi avant tout d'abord da nga war a raxas yépp avec de l'eau et un peu de eau de javel nga bàyyi ko foofu plus de ay 20 minutes 30 pare nga génnee ko lenkali ko nga dagg yàpp bi booyal sa fourneau teg yàpp bi tuuti muusal ko def foo sa tigarege le temps que tigarege bi muy baax jël mbum bi dagg ko dëbb ko xaw dëbb ko tuuti rek boo pare bu dee maafe bi commencé na baax nga jël mbum bi def ko ci biir nga bàyyi bu muy waaj a ñor fekk def nga say jaxatu kaane yooyu après nga def nokkos bi diw bi day ñëw génne fekk jënd nga sa 1 litre wala xaaj litre diwlin ça dépend ci famille muy dépendre daal nga jënd sa diwtiir bu ñoree nga def ci diwtiir bi mu baax ko diwtiir bi tam war na ñor da ngay wàññi xal bi nga bàyyi ko mu baar ndànk ba diwtiir bi ñor léegi fekkee mu confirmé bi moo raxas ko ak ndox bu tàng après nga sonn ko ci biir la nga gën a xamu daal d'après man noonu laa koy toggee saa yu ma toggee nag sama chéri dañ koy apprécier dañ koy. La radio 107.0 Alkouma FM. ñu di ko jaajëfal moom Aïssatou Dramé ci togg boobu nga xamante ne moom la ñu baaxee muy boro olof yi di ko wax mboroxe mbokki xibaar yaa ngoog li lañ leen baaxee woon ci digg bëccëg bi léegi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. gënoon a fa suñuy bopp xibaar jëwriñ bi ñu dénk environnement ak développement durable daal nay jiite démb ca àjjuma ji foofu ca salle mairie bu Tambacounda benn CRD wax ci li nga xamante ne mooy produit plastique yi dem nañ ca Ndoga Babacar ñi fa amaloon benn ndaje yee askan wi ci li nga xamante ne mooy jàngoroy coronavirus ba mën koo dakkal foofu ca localité ba moom Ibra Ndiaye nekk responsable APR ca boobule localité moo amaloon boobule ndaje Tambacounda ak plateforme bi tënk jigéen ñi région bu Tambacounda daal nañu dakkal seen activités yi ñu programmé woon ci 8 mars bi ba yeneen i jamono mooy li nga xamante ne mooy don de sang bi moom dinañ ko amal découverte plat sénégalais daal nañ leen indil benn plat sénégalais bi nga xamante ne askan wi dinañ koy jëfandikoo muy mboroxe te Awa Diko moo ñu defalal boobule reportage mbokk yi xibaar yaa ngoog li lañ leen baaxee ci digg bëccëg bi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo Alkouma di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal kendal ak jàmm léegi di ngeen ànd ak Awa Ba Keita mu jox leen xibaar yi ci kàllaama nasaraan